bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-fatih wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bidaa'i salih allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatina ilayka muhammadin al-fatih wa sallim alayhi وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه إفراد والتفريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu wér a wér di leen ndokkeel ci weeru tedd yu ñu jóge di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul ñu mboolem jaamu yàlla buñ ci def yëpp. ñu ngi ciy baalu xaq ñëpp di sàkku ñëpp baal ñu xaq yàlla nañ yàlla boole baal bi barakat Cheikh al Xadim. comme niñ ko baaxoo def rek ñëw indi ay leeral ci salaatu ala nabi yi nga xam ne sëriñ bi daf ko tënk ci xasidaam gu tedd yi tudde ko muxaddamatul xidma fi salaatu ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaatu ala xeeri saada. bu ko defee dañuy ñëw ci salaatu yi nga xam ne seen géey indi na ko. bu ko defee sëriñ bi day commencé doon ne allahuma yow sunu borom salli naa doolu xéwal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad alxaalisu kay aji sell alxaalisu mooy kay aji set wicc kay aji set wicc ay bakkaar moo kooku mooy muhammad wasalim na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa kammil na nga mottali wa kammil mu ne ko na nga mottali bi jaahi yi ci daraja yeneen bi sallallahu alayhi wasallam maa ñel lépp loo xam ni kaana nekk na min afaali di tukkee ci sama jëf wa aqwaali wala muy tukkee ci samay wax wa aqaidi wala muy tukkee ci sama pas-pas naaqisu muy aji wàññeeku. maanaam daal da ko ne na nga mottali samay jëf ak samay wax ak samay pas-pas lépp lu ci naroon a wàññeeku na nga ko mottali yow sunu borom subhaanahu wa taala ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma sunu borom sall na doole xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad xatibil anbiya kay wàqanteefu képp ku yàlla musu yónni. maam muhammad mi nga xamante ne xatib la woon mooy xutbakat la woon waaraatekat la woon waaye ñel mboolem ñi yàlla yónni woon ñëpp moom mooy seen xatib. maanaam moom mooy ki nga xam ni dafa mel ni ci làmmañam daal lay waxaaleel mboolem ñi anbiya yu yàlla yónni woon xam nga bu ne anbiya yi mooy ñi yàlla jox xam-xam te yónniw leen. bu ne mursalina nag mooy ñi yàlla yónni ba noppi jox leen xam-xam. waaw loolu lay wax ni mu ne xatibil anbiya muhammad mi nga xamante ne mooy waxanteefu anbiya yu yàlla yónni yëpp maanaam ci kàddoom daal ci lay yóbbaale mboolem anbiya yi. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame albaratati ñay aji baax waaye alkiraami ñay aji tedd al atqiya ñay aji ragal yàlla. na nga doole ak mucc nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam ak waa këram saxaabaam yi nga xam ni ñu baax lañu woon ñu tedd lañu woon waaye ñu ragaloon suñu borom subhanahu wa taala lañu woon. waxul mu ni ko na nga dox mooy na nga séparé rek bi jaahi ci daraja Yonent bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al azimi kay aji màgg bay nii sama diggante wa baynal mufsidaati ak ci diggante mboolem loo xam ni ay yàqu-yàqu la wal asqiya yi ak way taxe yi. ndax daal na nga dox sama digganteeg lépp loo xam ni ak yàqu-yàqu la wala lépp loo xam ni ak taxe ji dafa jur ak taxe ji moo xam ak taxe ji la wala ku taxe ji na nga dox sama diggante wala. allahumma yow sunu borom sall na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad xatibil umami kay aji wàqanteeg nation yëpp. al umam maanaam day nekk pluriel ci al umma mooy nekk singulier bi. al umam nag mooy nekk pluriel bi mooy lu bari umam mooy ay nation ay xeet. muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam te ne xatib la mooy wàqante la ñeel mboolem umam yi maanaam ndax moom yàlla daf ko ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin dama laa yónni ci mboolem àdduna bi nag nga nekk yërmande ci ñoom. kon moom ci mboolem yeneen yi ci mboolem ñëpp
ci xeet yëpp lañ ko yónni woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul moom nag yàlla dalaa yónni woon rek ci benn xeet pour nga ñëw pour nga dem waar leen wasalam na ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñu ñeme wa sahbi ak sahbaame waxi nii nag ma fegal nag bi jaahi yi daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fit daari ni ci àdduna ak alaxira minal balaaya lépp luy tukkee ci balaa wan niqamu ak merum suñu borom wala ak rëbbum suñu borom nag ma fegal nag ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ma fegal àdduna ak alaxira daal nag ma ci fegal balaa mooy balaa bu bon wan niqami te mooy rëbbum suñu borom allahumma yow suñu borom sare na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad xatibil waafidiina alallahi kay nga xam ne mooy aji wàqante ñi nga xam ne dañoo nuural seen bopp ci jëm ci suñu borom al waafidiina mooy ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu yàlla dox jëm ci suñu borom te duñu geesu dara dafa ne yeneen saa salaam mooy ki nga xam ne mooy xatib bi mooy waaraatekat bi nga xam ne moo doon waar ñooñu ba ñu jublu ci seen borom wasalam na jël ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa jaali nag ma def bi jaahi ci daraja yeneen saa salaam muntafian may aji jariñu waaye naafian di aji jariñe def ma may kuy koo xam ne damay jariñu waaye def ma doon koo xam ne damay jariñe li kulli xaafilin ñeel bépp aji sàggante wa shaahin ak ku doyadi da ko daal def ma doon koo xam ni damay jariñoo waaye damay jariñe maanaam damay jël njariñ feneen waaye def ma doon koo xamante ne damay jariñ képp koo xam ni ku sàggan la ak képp koo xamante ne ku dese la maanaam ku suufe la allahumma yow suñu borom sala na doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad alxalilu kay xaritub suñu borom ba alxalilu kay xaritub suñu borom wa salam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi daraja nabi sallam al azima kay aji tedd assalaamata ak mucc wala aafiyata ak jàmm wa tawsiata ak yaatal fil maqaami ci kanam suñu borom ëllëg war raxiili ak ca faatu ga da koy wax nag ma wërsëgal nag ak mucc nag moo ko wërsëgal waaye nag ma wërsëgalee li ñuy tuddee al aafiyata te mooy jàmm ju sax dàkk àdduna ak alaaxira wa tawsiata ak yaatu bàmmeel fil maqaami ca taxawaay bu ëllëg waaye war raxiili ak dem ga nag mooy waxtu yi ñu nekk ci waxtu sukuraat allahumma yow suñu borom sala na doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad xalil rahmani kay xaritub aji yërmande ji te mooy suñu borom wasala na doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoom wa sahbi ak sahabaame wa jut lii na nga tabe jëm ci man bi jaahi daraja ne sallallahu alayhi wasallam fi daarini ci àdduna alaxira bi sitri ci ak sutura wa bil maghfirati ak njëggal wal xubbi ak cofeel wa ridwaani ak ngërëm da ko wax ne wala na nga tabee jëmit na nga tabee jëme ci man ci daraja yéen du sallam mooy àdduna alaxira na nga tabee ci man daal may ma sutura ak njëggal ak cofeel gu sax dàkk ak ngërëm àdduna ak alaxira allahumma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad xalilillahi kay xaritub yàlla ba wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa frux mu ne ko na nga séparé bi jaahi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bayna kulli shaqiyin ak sama diggante képp koo xam dafa texee di wa saahin ak ku suufe am xel moom mooy ku doyadi rek mooy ni ma ko xewee sànq da ko ne su borom daal na nga séparé sama diggante ñeel képp koo xam ni ku texee di la wala képp koo xamante ni dafa suufe daraja allahumma yow suñu borom sare na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad alxalifa ka nga xam ni mooy aji wuutu ji yàlla ci mbindeef mi wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa jaal dafal bi jaahihi ci daraja ne du sallam xal bii sama xol wa jawaarihi ak samay cër anil muxaalafati weles wuutel ak wuute ga xafifa bay aji màgg da ko daal defal sama xol ak samay cër maanaam mu bañ a wuuteeg li nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane wala mu bañ a wuuteeg lépp lu may dox sama diggante ngërëmal yàlla daal maanaam na nga jël sama xol ak sama ruux maanaam nañu mucc ci loolu daal waaw waaye daal nañ jëm ci yàlla mi nga xam ni moom mooy ki nga xamante ni mooy jëmukaay bi waaw dafa mel ni daal loolu moo nekkoon maanaam fi sëñ Gueye waxoon ne ma ne ça va taxawee
bu ko defee ñu ngi jéglu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. اللهم صل على سيدنا مولانا وقدوتنا وملجأنا في دارنا محمد اللبيب وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكن بجاهه لي وليا ونصيرا وحبيب. اللهم صل على سيدنا ومولانا ووصلتنا إليك في دارنا محمد اللسين وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاي خم. اللهم صل على سيدنا مولانا وقدوتنا محمد اللوسعي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكن معي في كل شيء بجاه علي. اللهم صل على سيدنا مولانا وقدوتنا محمد الليث وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم.